salaamaaleykum. kon xurja lay wax boppam xurja wax. moom ku bind li. maanaam daa am rek ku jox ma ko. waaw buñ ci kii man ko corrigé rek. waaw. yow te waru boppam xurja nekk sëriñ moo ko daal di lu ma wiyee jamaaliya wala kër maanaam day xam le ne. maanaam liberté moom baat bi. gore nangam. loola baat la boo xamante ne daal bu taaru la ngor. baat la bu taaru boo xamante ne. yëpp dañ koy jëfandikoo ngir làq te nag làq ci seen yëf nag. li saa istaqat itixaasaha shaaran lil xarakati sawriya. waxuwaat taxarul. xam ne révolution yi am ñu ko jiite loolu la ñuy wax xurriya lañ bëgg. parti politique yi loolu la ñuy wax. ak réew yi ak mbootaay yi. mbootaay yi xam ne ñooy xool yelleefu doomu aadama. ndax daal xurriya moom kii ma insaaniya saamiya la maa nit bu ko amul ko du nit. Ahmad ibn Hanbal wala Abu Hanifa tax daa waxoon ne comme ñu wax alxijru ala safihi. ku ko defee ñu ne fuqahaa yi ne dañ koo war a xijru alal ji ñu jox ko keneen yor ko di ko ci dundal. xijru alxijru. waaw xam ne moom mooy daal alal ji xaloon ko jiim la. alal léegi alal ji léegi. waaw maanaam alal ji du kii teg ji day nekk ci keneen. mu ne de loolu gënul Abu Hanifa day gënul. nee na alal ji mu yàq ko moo gën ci moom ñu xañ ko xurriya. kooku jàmbaar la. wax ñu koy la wax. xëy na naa li bëri aksari qadaaya alfalsafi iskaliya moom nag problématique dëgg la ci ñu koy mën a définition bu ci mën a am bu leer daanaka définition boo xamante ne ñëpp dëppoo nañ ci bëriwul mu ne kama daara baynaha jadalun kabir in kaana insani xurriya am hu bilas coow nañ ci ba xam nit ki dafa am liberté am amu ko waaw taraxal aara u fiha bayna man yusbituha bayna sana xurriya mutlaqa am na ñu ne waaw kii am na ko dafa libre totalement léppam lu ko neex def lu ko neex baax waaw ci man yenn fiiha xam nañu koy dàq ne wala ne san mu xëyru xorom ajogu wala ixtiyaar leer ko maanaam nag am na nag loo xam-xam yi scientifique yi ñoo xam ne kat nit ki al irada nit ki irada bi man nañ ko yëngaloo loxoom yëngal ko ba noppi rek bëgg ko yëngal ñàkk bëgg googee mooy kon am na kon xurriya waaw am na liberté daal waaw waaye nag daa am ay jëf-jëf yoo xam ne nit ki mun ci dara waaw mel na jékki-jékki sa yaram bi yëngu waaw dara laaw la ak sa yaram yëngu loola moom nit ki mënu ci dara mu ne kon waalihi natasaal in kaanat li xurriya mashruuta bil masuuliyya fa hal al insaanu xurun am muqayyad bu dee nit ki liberté mooy ne da ngay ànd ak mu nekk ab responsable la ñu wax ne xurul la libre la xam ne fi mu waree muy am fa ñu ne kooku moom kooku ñu wax ne da masuul la responsable la xam ne moom day xam fu mu yem waree mu yem fa kooku ndax libre na wala dañ ko conditionné coobati tax bi aaxar question kaa fen isbaati xurriya ndax yëg ne da ngaa bëgg a def dara def ko ak ba ko ndax ko salaam jóob ndax loolu dana firi ne am nga liberté ci def ko bëgg a def ak bëgg a ba genre boobu ndax loolu kon doy na danaa ansarul al isbaat wala ixtiyaar ñu ne kat nit moom dafa libre wala Aflaatoon Mu'tazila yi wa Descartes Kant ak Bergson ba Sartre gaa yëpp dañu ko ci ñoom nit daal xor la mën naa faaloo Sadio ñu ne jëfam moo ko def waxaajul alation yi biar mën naa yëg ni ñu ngi def nangam wala xurriya mabda'u mutlaq ñu ne daal liberté moom principe la boo xam ne moom absolu la lu xam ne amul xam ne laa yufaariqul insaan nit ki du taxal ko waaw bii xattaa dawaafi' zaatiyya
koy poussé ci mu def dara. sonor moom daa bokk ci. sonor bi ñu wax ci kaw. waaw yi njëkk xaaral la sonor. waaw maanaam léegi nit ñi xam ne kii sooy wax rek yéen nga ne yaa ngi bëgg a wax. waaw loolu kon sonor bi liberté lay bokk. waaw yëg ni yaa ngi def dara. wala yaa ngi ba dara. yëg googu lay wax ne sonor la kooku liberté la. kon ginnaaw li ñu kii moom léegi dana yëg ni ñu ngi bëgg wax. yëg ni dàggu noppi. kon loolu kon jëf ak baax. ku ko mën antam waaye ndax loolu léeg-léeg nit bëgg a wax te du ñuy wax loolu kon société bi rek lim lay ci gàll ci ay yëf conditions yoo xam ne da ngay sëgg yu baree bari ngir waaw misaal tey nit gëm na diine dund na ci diine ji ba màggat bay faatu xamu ci kon société bi ñu ne ko faaw nga ne di ab jullit laa wala nangam laa wa illaa duñ la considéré mu sëgg yor ko sam di wér daga nangam di maa jegi ñëw di woor di lépp ent Afrique di Màkka gëm ko ndax xam ko loolu nag loolu ñu tuddee anifaaxul itimaa yi waaw xanaa ne léegi société bi day yóbbu ci nit mu doon am nafiq li ëpp ci jëf yi maanaam xor nag dëgg-dëgg mooy koo xam ni dara conditionné wu ak loolu yóbbu doon waaw li nga ki ne mu rek la kenn tiyaan la maanaam tiyaan boobu rek ba nga xam ne moom daa gëm ak murid ki gëm ak tiyaan ak a néew loolu nee na moom kon xad bararu mawqifahum bil hudud taaliya ñoom layal nañ lii xay so abal afatun anil xoriya afatun nee na xoriya mooy mu ngi ko indee fi sofi ustura benn nit la def moom mu la xas ba benn lépp daal di ne an aral jundi allazi istashada fi saati sharaf yamudu ila xayaat ñu jëli nee na dafa am benn sura boo xam ne dafa faatu ca xeex toolu xare ba daal di nag dikkaat dekkiwaat surtout la tax lu ñu naan moxta ni ñu ko waxee daal kon kimtaan la ñu laakal fa yaru yi waya si la si xay alati xamankan mel wéti muy wan gaa yi nettali gaa yi mbir nga xam ne di sonn na ko foofu fi jaxem ci sawar xay ko anam abwaata di taalibu ne ba yaxtaaru bi ma xadi xuyatihim masir jëjjam xale léegi ña fa ne ñu ngi leen di laaj ne daal tànn leen nu ngeen bëgg a doon maanaam léegi lan ngeen bëgg a doon taxaw mu si alxalim pour ñoom mooy naati waay mooy ñu tuddee taxamus comme di incarnation dem ak dikk loolu buus yi moom la ñuy kii nit ki dem ak dikk adduna ci kàttan day sax ñu andi ko suñu xasee murid yi taxamus léegi ñu xool ci suñu xasee murid yi islam moom ci li ma xam aqida yooyu xamu ko ndax su ko dem duru desi waaw loolu ndax am na ay waxoon yu koy wax Firawna ak yooyu Firawna mu demee nangam ko dem fekk sama am na ay boo tax alxuraan yàlla mu wax lii ndekete waxul la xam mu ne kon li xam suñu waxaat yi xam ne suñu kër yi adduna fi mu war a jaar ci am xar wala ginaar wala lal waaw tax ñoom pour ñoom ku def bàkkaar bu bari ba dem sawara boo dikkati adduna da ngay nekk ci lu gën a suufi ñu ngi woon da ngay doon ak ginaar mbaa nag moom xar yooyu dóor ak wala am mbaam ñu lay war di dóor coono yi daa tax léegi loolu ci mbugal bi la pour ñoom mbaam ñu dóor nit la ku dikkaat dañ koy mbugal xaar boobu boobee ma defoon da doon ci bakkaare loolu la tax incarnation baat bi incarnation naan diwle incarnation su baat bi ku ko xamul xamoo ko rek moom waaye ku xam ci àqida baxut waaye nag incarnation bi maanaam dañoo koo abal amaa rek jubluwuñ ci la ci buddhiste yi di jublu waaw loolu la foofu ma nga xaarte tey ci biir maanaam fi tollu buddhiste yi bu ci maanaam man sama problème mooy baat su nit dee wax ak man damay sonn ndax faaw ma xool ba xam baat bi li muy firi lay wax wala moom dafa abal maanaam ndax moom mutaxassis la wala am yéeg la léegi nit ñi doon mutaxassis nag ñuy wax ñu bëri am lañu
wala bu dee incarnation dama ne tëkk incarnation ban am na kii bi ñu defee centenaire magal bi boo banquier 98 gis yi def na benn reportage daal ne murid yi dañoo gëm te xamul li naan si Tuubaa si Tuubaa te loolu wóorut la suñu soobee si moo ko jëkk andi ci taarix murid caa ko jëkk a déggee muy woote magal gi di wax loolu waaye fu ñu toll maanaam ci xam-xam ñoom automatiquement rek dañoo gëm taxamus seen sëriñ bi day di kat doon jub te fu ñu toll maanaam ñoom boo xam yi yoo ko xam yooyu war nga ko dégg ñoom ba ko xel baa di ñuy wax mën a corrigé ko waaw waaye loolu léegi kon mu ne kon ban message kay des na bu ne mu neexee ni siwaar bu defee loolu nag ci la ñuy naane ci jaaxoo fàtte lay sama yamuduuna ilal ard fàtte muy problème bi fàtte ko daal dikkaat nag ci kaw suuf jumbéy moo ne wa fiihaa yakunu qad nasaw bi annahum humu lazina ixtaaru mustiraw foofa ba leen diyee wax leen di ba noppi dañu di fàttaliwaat ñu dikkaat ci adduna loolu mooy ayatu al ahad fi mu toll waaja borom téere ba rek ko xoroma ko te àll ko doon wax ci alxuraan sànq fi mu toll lii ayatul ahad benn lañ ayatul ahad waaw kii ayatul misaaq ci alxuraan alam ahad ilaykum yaa bani aadam xisa ba moom bi benn la léegi nag sànq li ko jaaxal alxuraan li mu wax moom lii benn la loolu sànq ku koy critiquer na fekk nga am culture dëgg waxul rek seen ko dee ba xam la waaw ndax loolu it xaw na niroog jullit ñi comme nit ñi nii alastu bi rabbikum ñëpp xam nga fàtte nañ ko te nee na ñun ñëpp mooy yu boobu la boobu ayatul misaaq bu ñu tuddee ayatul misaaq waaw mun nga léegi nag fàtte googee dañ ko fàtte woon waaye ji nee na dexu isyan la ñuy naan fàtte ngir fàtte loola damaa jàpp ne alama haddi bi ma wax moo la moo ne alastu bi rabbikum kon fa nekk ci waaw mu nga léegi nag loolu la alastu bi rabbikum alastu bi rabbikum xaalu balla aywa aywa xool daa buñ su ëllëgee su ma leen ko dee waxaat ngir ne kat man kat foofu fàtte ngeen xaas bi alxaf la mooy lu dem te ma diggaat alxuraan al kitaabu ak dikr mooy loo xam ne day fàttale day fàttale téere bu ñëw lañ xamoon lay fàttali moom la xise bi wax te yàgg na moo tax boobu xam-xam ay waxam mu ne su ko daj ci ay neen waaw ñu koy dañoo waroon nag ne lii de kon day gën a ne kon wéral ni kat alxuraan kon moom dëgg yi doon wàcc ci nation yi dayoo yam lii Platon moo ko wax mu jeex au problème day ajana ñëpp war nation ba ne fekk fa ajana sa wara dafa nekk naan kat léegi kon nag alxuraan mi ko jëlee si diw arab am na njëriñ am na ajana am solo loolu waaye ñun débat bi ni ñu koy kii bako mu ne kon benn mu li seen xaaru monsieur weq suuna bi tixaami qada wal qadar dégg nga alxuraan rek la wax xanaa kon léegi suñ ko fàttewaatee nag suñu fàttewaatee loola ngeen naan dee kon kat maanaam doo baax ndax yéen lii na tànnoon fii nag ànd laa bari Platon kon waxam ji yéeme na alxuraan la rek yow ma xasee dafa waxoon fii lu am solo daal ne jot naa dal wax yii falasifa yi ñu ngi ko jëlee ca turaasul al anbiya ndax ne lii daal lii wala su ko mën na kere loo xam ne dafa dëgg dëgg nett rek
xasal yi wax doy na. waaw doy na nañ ko tontu noonu. waaw. waaye xasal yi dafa jàngoon ba xam yee. jàng ba moom jàng ñeneen waaye dan al-mu'tazila fiqh al-kalamiyya al-islamiyya wa tala an-nashm wal-marad aw iradatuhu hiya al-ula li jami' af'al maa nit ki nee na jëg gi mu yëg ne dara la daa mar daa nangam daa bëgg daa bañ loolu mooy tax mu def kooku ñëpp ci d'accord moo ci laa ko wax xam ne léegi mooy tax ba waa ji bu defee ñu mën koo mbugal mbaa ñu sant ko ndax daa bëgg a def Chanstani yi wax na ci milam si inal insaana moom seen xaar waaw Chanstani waaw téere baa ngi fii sax ak mu arrixul kalaam yi la firax kalaam yi moom ba tey taarix bu rëy sax bu am solo donte ne nag ay waxam du doy sëkk nag ndax léegi moom ab sunni yi la kon bu dee wax ci mustala yooyu ko kon du doy. man naa saa tey xam bu jëli ndax moom day nettali ngir bëggee ay yëgal waaw moo doon ñoom di nekk tey murid gi boo ko doon taarixal en tant que murid waaw du bokk kenn bi ko bëggee di taarixal murid problème ba am ci fiyaan boobu moo am ci noonu benn taarix wuru ci waaw loolu de waaw wolof dane waxi dama man ndax sax man maa ko wax dama ne taarix jëtu duma sa doom taarix nit wuri moom bu dee da nga diglu ba tàyyi ci mag ñi xam fu mag ñi gagee ba noppi sëgg waaw da koy xam waaye moo dañoo toog 85 la may ay gën a de kër gi ne ngooyu toog ab yow yor muy attaaya mel na mag daal ne ko ñu ne sëñ bu mag bi ba ma ne kon turu kon mag ñi xamoon nañ ko mu sëgg daal ne waaw nang mu ne kon ko ci góor gi gag na maanaam góor gi day waxee la ngaa su suñu jamono ji fi tollu ci addis kuy rewaaya bil maanaa ci wala bil laf sasala mu bari mu xam képp ngeen ci wala yow danga koy rewaaya ci ñuy bari bopp arab yi sa jamono la wala arab yi salatation bara waaw xam ni ma ne góor gi gag na gag na waaw boobu si moom bi boobu mën naa bañ am booba booba mën naa bañ am waaw léeg-léeg naqlu taarix yi foofu juddoo li mën a am booba ak yu mu taam ku wax lu mu taam ñu ne loolu waaw lu mu taam nag mën naa ko dëgg la waaye lu mu taam de xanaa waaw ndax suuf yi mënu ko kii waaw kon ene insaan yu xis subi naf si ci waxal fi àlla nit dana yëg ne nangam a ngi am maa ngi bëgg a jóg maa ngi jóg maa ngi naan maa ngi ndox maa ngi wax maa ngi noppi loolu nit ki dafa yëg ala subi dawaa yi sawaay kemtulaay li koy woo ci loola wala lu koy tere loola isa aradal xaraka taxarak bëggee mu dem isa aradal sukuna sukan su bëggee dal daaw loolu nag yëngu yi maanaam yi nit mooy yi nga xam ne dafa ànd ak iraada mooy mën dara nit ki su dee ba ne laaj ci bëgg a jugut dañoo wax ne buñ ne toog leen lafañ bi bokk ci bu toogee kenn du ko sant lafañ bi aussi bu ne taxaw leen comme lu toog xooxa kenn du ko jox jaay si ba waaw loolu moo tax bu leen naan Iblis wax sama wax jooju gàddi leen Iblis mu gënal malaaka yi ca xadra boobee malaaka yi mënuñu bañ laa ya'suuna Allaaha maa amarahum Iblis moom gëndam mooy comme noonu rek bu neexee bañ bu neexee def léegi ma ne foofu fi ma xool mooy mën a bañ nga laay xool man tax mën a bañ nga mooy rëy ku mënta bañ malaaka yi du lay subi axra waaw ñoom daal la ne rëbb rek. rëbb la. waaw ma léegi waxuma jëf ji de ci boppam. waaye ruubu jëf ja secret ba lay wax. mën a bañ. mën a bañ am solo ndax mën a bañ gi amul njëriñ mën a bañ gi ba noppi rek def ko teg ko. secret bu boobu lay wax bu boobu wax xor yee fii mu xaar bi
li dakar la moom mooy lafañ bi bu toogee kenn du sant ci toog leen ndax moom mënut a taxaw kon léegi iblis nag su doon nag daa mu nag kon mooy jiite malaaka ya ndax moom li mu toggoo ci def daa métti maa lank tëran ko voilà wax waaye mi ngi digg ñu moom dégg ñoo waaw mu ne kon coom jamta bi doon anakoon isaan yu xaasabu ala afaalihi bi janna aw naar nit ki nga isaab ajana sawara yawmal xiyaamati xujjatun ala abdillahi ne loolu leer ci ne yàlla dafa maam ginnaaw da ngaa tànn li nga bëgg ñu fay dafa ak moo ko tey wolof dane ku lan xaw ma kuñ fay xaw ma lan kuñ fay sa bor nga mer la nga la yoon jeex na nga bokk waaw leer na kon leer na mu ne kon nag fa la yakun al insaan xurran fa la yakun insaan xurran la batala min xawli taala kon kat li yàlla wax naan ne la yuxayiruuna maa bi qawmin hattaa yuxayiru maa bi anfusihim dalil ala xurriya du ma changé fekk changé wu su bopp loolu am na fenn waaw araadul xuruuj la aadul udda ma ne seen traitement gi nekk yéen africain yi suñu bëgg génn préparé leen ko France yi ñu ngi leeral ci njàngam rek waaw mu jeex rek la aadul udda dañ ko préparé préparation bu di nekk waaw bu ne waxalu jël sénégal fa maa lahum an tazkirati moo jëm te tazkira lu tax ñoom li ma leen di fàttali ñoom ñu dëdd ko moom tazkira ñoom léegi dafa doon wax tazkira te la yéen waxoon jëm fa dakir ne waa fikre xam-xam seen bi xam-xam dafa sew de waaw ala tasiru wasiru misil oxre kenn du doon na bakkaar salaam ku bàyyam def bakkaar wala ndeyam du ko jot waaw ñi ngi ci galgal gi ñi ci galgal gi de ak naan tu ma ñaxmal su am lu ñu sobi ko def lu ñaaw ñu fay ndax moo ko def te jëf moom la ci topp mooy fay ku jëf loo jëf nangam mu fay la waaw kooku wër te mel faman shaa falyu'min ci wax saa fale ko comme neex nga gëm comme neex nga gis nga weddi waaye nag fii dafa am problème beneen dafa am ay bu ne bu naan beneen li man shaa minkum ay saqim comme neex jóg waaye nag mu indi benn aaya daal ne ci ma tashaa'uuna illaa an yashaa Allah léegi nag mu ko def ne kooku kon léegi aljabru ci tuwal ixtiyaar ci côté daaw ci côté waaw xam nga misaal naa ko xar mi ngi yow ci bant bi ci juróomi mètre aw fas nga ñu wax ko fas par 5 mètres 5 mètres misal naa wëndeelu ko wër na ko soobee waru yaa am beesi wut ya tool bi tooli abdi kooku 5 mètres yi mën na ko wër waaye saa su bëggoon na wër 5 mètres virgule 1 du ko mën kon léegi am na kon xoriya am na liberté waaye am na ak noteel bu xam ne kon ne ko fii limite wax kon ñu kon yàlla kon هذه الآية صريحة وتقع بقول أن العبد والذي يخلق الأفعال maanaam baat bi nga xam ne ci la murtali juumee ci pour man mooy baatu yi yaxlu loolu moom dañ ci jóg astaghfirullah wa illa man arab yi may liir léegi bu seen arab ndax yaxlu ko dañ ne noonu xalaaka mooy composé na composé léegi fexlu jëf ji ngay jëf gaawaay bi ëpp na boo xam ne composé mu mun faa léegi kon ñoom baat bi man xam nga nu linguistique yi war nañoo xool ba xam yaxluqu lan la ci monsieur jub dëgg waaye lu ñu koy jàng noonu ñu ngi ko jàng suñu arab bi tey man naa am kon monsieur mën naa am ñoom baat bi moo indi suñu problème suñu diggante man naa am ñoom jubluwuñ ci li ci jublu man naa am ñoom ñu ngi ciy jublu leen ndax yi nga xam ne daal wut ñu jublu maanaam da ngaa jàpp ne
li ñu waroon a wax ci sa xel loo yàpp ne bu fekkoon ne baat bi. maanaam bu dee li dégg noonu lañ ci dégg ñoom dañ ko dindi waaw bu ñu woon que sax wala si yurattibu af'aala bëgg naan bëgg a lekk tànn ci bu ko neex donc tere ko seet ban lay jiral fa lañ fekk kii xiif mar lekk lay gën a soxla ci naan ci misaal man naa am ci kii man naa am ci kële naan la jigal ci lekk kon su boobaa kon boobu ñu xool yurattibu bu dee ci suñu amee bopp dindi woon yaxalu ko def yurattibu kon moom problème doo waaye baatu yooyu yaxalu ko bii moo indi suñu problème su diggante ndax léegi ñaar ñiy waxtaan baat yi ñuy wax buñ ci bukkul ab jubluwaay kon man a problème bi professeur yi nga xam ne ñoo doon jàngale lii war nañoo wax noonu ñu waaw yaxalu ko ji moom kat problème la ndax mu si la yaxalu ko ji ñu ko dégg la ko dégg comme istiwa self si ne si istiwa mooy toog na digg na gaa yi ne déet loolu doonu ko mooy xaara waaye nag suñu professeur ñoo ñëwee bu ñuy jàngal mën naa am sax seen xel jëmu ci lii ndax it xam nga professeur boo xam ne yow professeur boo xam ne ni amul lu xuraay li nga fay mënut demee kër gi sonn daa koy xaar si yaxla ko tëga ko tëga ko waaw fu toog bu dee tubaab bi li tax ñu raw ñu ci setantal yi dañ leen di jox alal ju bëri bañ dal ko waaw te tubaab tey jii xalifa bi tey war naa geesu borom xam-xam yi ginnaaw nuñ lu xew nuñ lañ yaakaar mbër mi yaakaar doo ko yefala xale boo génn ni wudd bi ay day xam ko rek dana waxu ci wala si yasalu an amalihi laa an amali xëy nit ki dafa na jara xeetu wala di jëfe borom kon mooy jëf yi nga xam ni masuulun anhu la moom ab responsable la moo ko tànn noonu fii nag moom bu ci demee ba dem ci dama leen lii moom secret d'état la Macky Sall ci tax mu fal premier ministre kenn du ko laaj secret d'état la moo xam lu tax mu tànn diw mii bakee ndax du lu ñuy campagne du lu ñuy wate président yi bi moo am sulta ba yàlla ba tey moo am sulta fii xam loolu wax yàlla moo ko neex mu dugali sa wara ko neex mu dugali ajal waaw fii moom man gën naaj moom yàlla xool ko xawma ko waaw loolu nag dama ni si Saliou bañ fi ne si Saliou nee na wér feeñ na gaa yi déet dañ ko wax loo may leen di teggin kilifa toog ca wanagam wax ak nit yëgee nangam ñu diw ko wax du teggin Macky Sall kay bu fale ko ñu moo ko fa yow yaa ko def sulta ne ko bu la neexee fal mbëkk ko yéen si ku la neex fal nag jeex na loolu kon nag fii moom yàlla waaw bu dugg fuur bu dugg it doo ci mën a am solution waaw yaakaar naa ko man de amul solution kon ko say ka radical anal xuriya xaadul shonriya wa nafsiya liberté daal lu ñu jóg la loolu am na nit am nañu wax ne ab jaam kenn du ko judduwaale ak njaam waaye dañu ciy tërbi nit fi mu toll nii suñu murid gi li ñuy tudd taalibe comme bu yéexee ku yéex mu dugal la ci ak njaam te doo ko yëg teew jaa fi mu toll man baatu ak jaamu gëstu naa ko ba tey sunu ma ci baat bi lan lay firi dëgg maanaam léegi jën jëf mooy jëf joo xam ne su ma ko defee dëgg sama yëg-yëg yi ci bit li muy firi mooy ne ak jaam la bu jaam loolu ba tey suñu doon ko xam yi man gisuma ñu bind ci luy ak jaam mooy lan luy ak jaam ak jaam mooy lan maanaam lan mooy jëf joo xam ne automatiquement soo ko sànnee ñëpp ne ak njaam la saajirun an abdin fi doon loolu numéro yi ñoo ko war a gën a gëstu ndax yi fi yaa ngi xasoo de
moom ak yéen yàlla moom ak li si doon moom waaw man sama yëg ma yëg daal ne xel daal mi ngi daal ne jaxasoo na de jaxasoo na te lu wóor ndax la pas-pas la aqida pas-pas moom yàlla la ko xañ lu moomoon mooy saaga ko saaga bu nga xam ne moom buur lay dégg te gis nga saaga kooku nga xam ne moom li ci juddoo si ko li ci juddoo si ko moo tax lu mat a baxel la maanaam jëf yi yoo xam ne ku ko jëf égal ak njaam la wala ak jaamu la lan la te loolu war waaye tax ni ko nee ko dekat nee ko yëg la yëg la yëg ne da ngaa libre anta xoro da ko yëg du loo xam ne ci bitti la toog nga ci banque bi am autorité toogee nu la neex nga toogee ni la neex ay nu la neex la nga tànn ci benn kon xuru doone na nga toogee métti na lool waaye yaa ko tànn tànn googee loolay wax ne mooy liberté bu soxoru bi xur yekk fii dañ leen ala wujudiha ab jaam sax dina yëg ni libre na damaa wax keer yéen man day xurru laa li ba liberté laa am naa may nit man ko misaam rek mooy waa ji bindoon dugalaab seen am ne ci wana wa siisu turki yi waaw ma dem ko wana wa xool ko nii mu rafet mën na li xaar ma ne xaar yi xaaxoon na addiya loolu doxoon sama xel naa yéenu ma te daa xam nag naa xool mu xool ko muy moom ba ma ko tëjlu nag am sama andi ko te tëjlu borom kër gi fekk ma fa tàng jër gaa yi naa may li nga defur may mënalu ma dara su ma saaga rek la man saaga dóor yóbbu police rek lu mu ci def mënalu ma dara ndax ruugi moo am liberté waa ji mënu ko laaw waa ji mu tëjee sa ru teg ko fay déedéet mënu ko def démb ji lay daggate dangam mënu ma dara léegi moom moo bindoon loolu ci la ko yées mu ne ma ilimaan yi ko ndox ci bi de ci la kay loolu li si dëgg man kerwaane nag lu ne ma ko kon ma naan de maanaam léegi problème yi la xalaatu njëriñ ci waa seen man kenn dama tiit moom loolu mën a ne ndeke am na moo tax kon kilifa yi kon seen rôle saytu diine bi saytu ko saytu nit ñi kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi waaw mu ne kon maanaam kon fay seen béy ba di xii xor yow ñëpp ko xam daa yaataaju li xam te taxliili tafsiir xam sax même sax kii ba ba xam ne rek am si ko soo ko tëjee bu yàggee day xaru kon ba baxaa yëg na xor yëpp maa ba baxaa lu kii bi nekk xam si bi nu rafet génn bëgg kon ba baxaa yëg na ko xor ya waaw léegi mu ne kon inna xurriyata iradatina yumkinu an nataarrafa alayha duna addatin liberté li ñu am nga xam ne lu ñu bëgg a def ko xanaa da yëg nga ne yow kat mën ngaa def nangam mën koo bañ a def loolu yëg bi la bu ko biti bi loolu jëru ñu wut ab cëslaay loolu ñëpp ci am wala sa hunaalika shay'un naarifu bi joodoo aksara bi maanaam waaw ñi nga xam ne am nga ñi nga yëge ak liberté waaw mu ba tax ak tey daal al wujudu ak am kenn ko taxarif ñëpp xam kenn ko taxarif jëru ko ñëpp xam ne am nañ waaw jëru mu ne waxulul France yi nangam mu ay daan béykaat inna insaana saxiix al aqil loolu benn la nit ki xam ne xel moom wér na laay yaxtaju al lil barhanati al xorriya lil barhanati al xorriya aju muy wutal ci laay naan liberté am na foofu yooyu son daa fi daay ñu ko ne yéegi nga ne anta xorrom commence ba ta kaanatul xorriya walakin woo anta yaqil burhaani axlaqi kàtt ba day nee na xorriya am na liberté in kaana ne yajibu alayka fa anta tastatia waaw ci ay jikko ci mabhasul axlaaq maanaam léegi li nga yëg ne war na la kon mën nga ko
foofu du am solo la foofu dimension bi mu ko xoolee loolu yëg ne war na la yow war nga xam ne boo yëgee ne nangam dalaa war a yow kooku kon mën nga ko ah léegi war na la rek inna allaha mën ko di mën ko ay wax lay ko fi nafsan illa wusaha li nga mën dong leeral teg waaye li nga mën dëgg maanaam waxuma nga mën a war ba noppi nag ne man daal dama xaw wéri yàlla xam ne ni wéri diwoo li nga mën la li nga mën dëgg la dëgg mu ne kon ay alxiyaamu bil wajibaati yadullu ala wujudil xurriya mën a def lee la war kon loolu di ne kon am na kon xurriya kon saahiba suu'i huwa alladi yakunu qad ixtaara bi kulli xurriya tasarrufuhu muntaatan mu ne nag léegi kon kan nit saay-saay bi moom moo taanoon démb ba ñu yàlla bindee ca misaax ba moo lànk moom xeex na sari ani zaman ci loolu nga koy tënk ci ab temps bi mu bindoo moom daa lànkoon démb alas bi rabbikum ci xaalu balaa am ñu lànk foofu waaye yoon tabaru foo yaxlu xurriya asasul axlaaq kante ne daal balaa nit ki mën a jikkoom baax faaw mu am liberté mën a tànn ndax de jëf ji muy jëf su dee da koy jëf ngir ak naa fextu di jëf ji amul njëriñ waaw balaa nag ñoo xam ne dañ jox addiya ay millions peut-être mënuñoo jox seen rakk ji dina ci kër ga dara lu mu ubbee ab projet bu ndaw dina naa fexe la maanaam léegi société bi ñoo ko jiw ci ni ko joxal suñ ba ay millions ndax mu sant la ci rajo bi waaw loolu mooy infaaxul ijtimaa yi mais wala insaana al mukrahu ala fi'li shay'in laa yu'tabaru amaluhu axlaaqiyan koo xam ne moom li muy def mënu ko ñàkk def wax daa xamul am xasal yow gën a ko dëggal nee na al ikrahu ala al fadila laa yasnaw rajula al fadil parce que sëñ Tuubaa naan bii di yaay yi bilaa bukaay yi daa bëgg li waa ji di def bañ ko càpporse nga xam ne baax na mu def ko kamaan da ikraha alal imaani la laa yasnaw rajulal mu'min tey ne naka noonu ku ñu forcé woon ci gëm du tax mu nekk ay aji gëm ko wan moo tax laay ko rafet di moom wax naa yetta ben anamala la si yan baw an xorriya ci shaxsiyatin sayakunu naqisan wa musliman anamala fi laa yan baw an xorriyatin shaxsiya koo xam ne li muy def jógewul ci liberté kon léegi faaw mu nekk naa mustama mooy loo xam ne waa ji da koo defandu ubbil muqaabil sax ba ansaaru jabru ñi mu ixtiyaar jabru ne classifité awlama inna insana musayyarun kii moom dañ koo programmé ab robot la wallay sax xorran waaye loolu am na ay yoo xam ne da koy ñuru wa ma dalika anna suluka al insani yasiru fi daayat al xatmiya mooy détermination jo bu dee ci anglais waaye dañ koo dal ni ko fii doo nga la mën a jaar mënu ko wàññi bokk na ci li nga doon wax yëpp sa loxo bi ngay dox doo ci xaj ñu ko mais dama la ko téye te maa dafa am ay jëf yoo xam ne xatmiya la am yoo xam ne ixtiyaar la waaw loolu am na foofu yow taxidu yaa am tuddee iraada waxu dootul ixtiyaar nit kon mu ne jëf jooju maanaam nit jëfam maanaam dafa ñàkk ak na meel ak tànn saw bi dalika ana wujud al xatmiya yulqi bi darura wujud al xurriya ku gëm ne nit ki li muy def mun koo ñàkk a def kon ne nga amul liberté ansaaru nafiyu wa ala rasim alxatmiyun nga xam ne dañoo dàqal liberté nit maanaam seen kilifa mooy aljabiyun Watson ak Mandela ak Moor ak Gaan bu dee ci tubaab bi la bu dee ci fële mooy Montesquieu naa mooy aljabriya am na ci firaq yi ñoom Montesquieu la ñoo jamontoon jabriya mooy ansaarul Muawiya jabriya al ixtiyaar mooy ansaarul ñu kontar nguur ga kon wal jabriyatu min ansaariha al jahmiya ñoo wax nag yow maana al xurriyatul mutlaqa amrun mustahil du mooy xurriyatul mutlaqa bu nekk nit ki moom libre ndax bu maanaam ku ñëwoon te nga juddoo ca Amérique milliardaire ba jur la ma ne ko askay
ku jële woon te ngaa juddoo suñ tuwaay dina bàyyi ne est-ce que te loolu lépp wéy na wala wéy na kon léegi xam nga am na waaye nag bu la neexee nag mel na sëñ Tuubaa loolu wéygut si tool wéy te ci wéyu ko dee mën nga ko daw ba tëdd fee ñu ñee la fee gat ci raayu wee de fala kooka daanu nga ne koy teew yaa ngi dox yow taxaw ko di mën nga fàgg kon am na lu wéy loolu wéy nag ñu ne kon léegi cette année la bu la neexee nga ne man de ba naa suba ba neexee nga ne yii mënu ma ko mel nga est-ce que course bi kay ku ne mënu maa daw bokku ci parce que ku neex nga ne nga wax la benn xaay fan yi doon dama wax ne ma doon jàng ci école ba ne ma kat man de daaw ma sa digg nga wax lu am solo ndaam ci ab conférence daal leen mam jaay nit la mais loolu ne dafa téye moom jaay nit la xale bu ndaw la mu ne ma loolu dafa ko téye kon xam naa kon surtout waaye nit la ah yow suñu noonu la de noonu la de xam nga si tubaab dafa ñëwoon ngir libéré ñu doon ay xaraam ne xam nga deewoon na xaw ma lu yëllu ci ab jaam xanaa lu ëpp fi mu ëggut yow nga ne man bëgg nga ne man kat 5e laa bëgg doon mais loolu doo tax moo doon premier c'est confusion loolu da ngay bëgg rek déglu rek yow loolu si tubaab jàmbar la waaye déglu Sëñ Sow daa waxoon ne ku fekkee bàyyam ba noppi ni mënuma ko raw dafa nar yàggul fekk sa bàyyi ba noppi fekk nga ko gis ko muy li muy mujj ba ko wax nga xam ne lii ci la jaar ba dem nga ne mënumaa doon sax bàyyi léegi da yëngu ko daa war a te xool Sëñ Sow kii wax kuy bàyyam te teewul suñ tubaab mëdd ko xam nga kooku mooy suñ tubaab mëdd lax ko moom xel mi la ko xel mi kooku bëri de waaw bëri la de waaw kon bu ñu kii yow bi incha allah waaw bu wax ji daanu fii waaw mu ne kon waaw fii nekk fii ne waaw mu ne ko xadd bararu mawqifahum bi dina jël taaliya seen position ñu ngi ko layee lii isiral xatmiyuuna ana mabdal xatmiya qaanuun xaam ñi nga xam ne dañoo gis ne nit dañ koo sañaxal ci def ne lu laal sañaxal moom lépp moom la nit ki buy dox doxul jëm ginnaaw waaye nit moom daa judd rek di dox di ñu jëm dara kon si feexal la feexal la de ah si feexal la bu deful nit ñi bu ñu dox nga taxaw di leen séen da ngay yëngu lu tax na ñëpp jëm kanam maanaam te loolu xam nga man kii daal la ci man lu tax rek nit ñi nang lool ne nii la war a mel kii daal la yàlla mu ne ko xaaral ma am la ñëpp ci am xaaral ma ñëpp buy dox dëkkam jëm daa fu jëm ba mel ni jëm dañuy dox jëm force nga xam ne ñëpp boo leen séenee xam ne ñu ngi doon ci ba mel suñ bi leer na mu ne bi xukmil alam bi tuna it yaxkuma alam nga ne xam ne moom lépp noonu jëm lépp day màgg war a am fu mu jëm ñam fa lu ne day màgg am fu mu jëm kon day doxoon xarakatu sukun la yëngu ak dal yëngu gi moom mooy dox bi dal gi mooy dee mu ne kon wala yaxsiru itara sahir tabiay ni nga xam ne garab yi yëpp nga jox yi lépp nooy def teewut it ñu am bakkan
naka noonu bal aydan alal irada insani nit ki am na fu mu yem wala ci saka tekkuunu iradatuna tabi'a li lisanul kawn dafa am système boo xam ne moo ñu àtte ginnaaw yow mënoo doo américain ñu toll ba demoon ba am green card ci Amérique it maanaam doo américain d'origine bu leen neexee ministère de l'Intérieur danga ko ne si biti dina réew mi dina ko fi luy loolu suuf si yàlla si mu naa la ay américain du ko fi luy loolu te kenn du ko layoo kenn du layoo tuuti naan man kat dañ maa dàq Amérique ndax dañ ne ma du ko fa loolu kenn du ko layoo de loolu layoo mu ne kon laa hawla laa wala quwwa maanaam daal léegi lii am mënu si dara ama xatmiyaat allati yaxdamu laha al insaan mutaadida li nga xam ne sañaxal yu bari yi nga xam ne nit ki mi ngi dal ci ko bari na loolu kon naaka xatmiyaat tabia officier yi nit ki da ngaa ñuul da ngaa gàtt da ngaa ñuul da ngaa mel nangam da ngaa rii da ngaa nangam ni nga bëggoon méroo ko nii man sa tuuti dara at ni nga bëggoon juddu tey fekke woon Sëñ Tuubaa 1895 ku ko juddoon moo gën fokk judd 2000 ci xaar wala wala bay ba 2000 li ngay judd ñu dem yow maanaam boo taam ñaa xam ne doo gis kenn loolu kon mu ne kon nag waxat mi bi al biologie jëmm ji ni mu dundee ñàkk wér gi ak wér ga muy dara mooy biti bi tey da ngaa ñuul da ngaa njool da ngaa gàtt loo ci bëgg ak loo ci bañ mënu si dara waaye góor yi ci ram bi ni nga xam ne day dundee ñàkk wér ku mel ne man nga xam ne man sama yaram mënul coono nangu ko lu ma def sonn lu ma ci man ñaara say maam laaj Sénégal si man da ngaa yor da ngaa nangam nga ne man luy sama yoon ci sama sama sedd ma xam man luy du ma war a yor sedd ma nga ne mënu ma dara waaw kon wala xatum yéen itimaa yi murid nga daa ngi gis loo xam ne mënu ko wax nga sëgg da nga ko gëm lu te gëmoo ko société bi mooy la xaw nag ginnaaw da nga ne murid la da nga waxee nangam doxee nangam defee nangam nga sax société bi bu lay xool ñoom day xam ne xel yow gëmoo ko ndax ñoom it gëmuñu ko système la système bay dox fekkal bi pion bu ne bu ma agsi da ngay dem te bu ko dem waaye ku sa dawru agsi rek da ngay puus nga xam ne yu baree bari ñu ngi koy wax te kenn gëmu ko loolu ma def waxam ne nafsiya maanaam coono yi ngay ci bitti ni muy yëkkate rek ci sa bopp yow sa conscience loolu mënu dara africain nga bool nga maanaam yow ëmmu xaalis li nga yëg ci coonam ruu gi sa naf sa mënoo ci dara non